waaw salaamaaleykum ami internet Dakar exclusive ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax te di leen di nuyu di leen tatagal di leen ziar si koor gi di leen baalu àq te di leen baalu àq tey bu ngeen ko gisee nag ñu ngi fii marché bees bu ñu nee marché bees wax weeru koor da gars yi dañ naan jàllaabe wax vaisselle tey jii nag ñu ngi ñëw ba marché bi fekk fi suñ benn mbokk jaaykatu jàllaabe léegi nag dañoo ñëw di ko laaj si marché bi ak tendance bi nga xamante ni mooy dox Fall siyaar nañ la. waaw doolu siyaar sëñ bi ñu ngi leen siyaar bu baax a baax di leen gërëmal yi ñëpp di leen sant li ngeen def am na solo bu baax waaw jàllaabe bi moom marché bu bees moom jàllaabe bi moom dafa yàqu quoi si dëkk bi ndax booy xool moom ñëppay jaay jàllaabe léegi weeru koor ndax dëkk bi léegi booy xool maan weeru koor jàllaabe nga fi mën a jaay moom rek nga fi mën a jaay quoi te léegi ñëpp ngi koy jaay ñëpp bu ñuy jaay kenn mooy jënd kenn du jënd quoi te di ngay gis comme si day dagg bal jënd balu 60 000 ñu lay ñëw di lay fay ay jàllaabe 750 wala ñu lay jaay fay jàllaabe téeméer xam nga loolu baaxut te nga dagg balu 60 000 wala balu 75 000 ñu fay la loolu xam nga loolu baaxut quoi. nga dagg balu 60 000 wala balu 75 000 ñu dégg nga ne jàllaabe yi jaay bi dafa yàqu léegi mais jaay bi par rapport ak maanaam si seen biir la wala ñi nga xamante ni ñooy def vente en ligne bi. non jàllaabe bi moom ñëpp si dugg quoi ñëpp si dugg xam nga man damay dagg bal quoi am na ñoom si dañuy jënd loo te yow mi dagg bal yow yaay gën a metti la quoi ndax man ngay jaayee jàllaabe taw am ñuy jaayee jàllaabe téeméer sa wet xam nga yow miy jaayee dagg bal da ngay woye di doo mën a jaay dara quoi mooy loolu mais jàllaabe moom instant bi moom dafa tuuru si marché bi ndax nit ñi yëpp moom la ñuy jaay léegi. mais lan mooy différence bi entre kii dagg bal ak ki nga xamante ni dañuy jënd par lot. non par lot ak dagg bal boo ko ñëw yow mi loo bi mën ngaa ñëw jënd loo 30 000 loolu nga jënd loo 25 000 yow mi dagg bal 60 000 xam nga différence bi bari na quoi doo mën a jaay ñoom li ñuy jaayee quoi loolu duñ bokk yaa ngi dégg boo daggee balu 60 000 kay jënd loo 30 000 wala 25 000 njaay mi du bokk te kay mooy gën a doxle quoi te kooku bu ko neexee mën naa jaay jàllaabe bi 300 sax du ko yëg yaa ngi dégg mais yow boo daggee sa bal nii boo jaayaat 1000 francs wala 1500 mënoo see génn comprendre nga différence bi foofu la nekkee quoi. mais problème bi lan la visibilité la wala maanaam gars yi complexe la ñu am wala lan mooy problème bi ba nga xamante ni kii jaay bal ak ki nga xamante ni maanaam mooy jënd par lot teg soit mu nekk di jaay via réseaux sociaux wala leneen ak leneen lan mooy différence bi. non am na ñoom seen loxo tollu si ginnaaw quoi ñoom dañuy kii quoi dañuy business dañuy taaba comprendre nga xam nga yow mi am na ñoom ñi mu ñëw jënd bal xam nga risque bal dafa garaaw xam nga bal loom si na nga koy takk bal bu ñu takk ba pare xoo xam nu mu mel quoi nga jël risque jënd ko yaa ngi dégg ak ki xam si ne maanaam da ngay ñëw jënd loo boo ko ñëw xam nga ñun risque la ñuy jël dagg bal des fois da ngay dagg bal lépp taas des fois nga dagg bal yee yàqu des fois nga dagg bal mu am ay défaut quoi doo ko mën a jaay kii jënd loo moom day ñëw loo bi fekk nga lal nii mu xool loo bi mu rafet mu set mu jënd loo bi ñoom jaayaat ko comprendre nga mais yow mi ñun ñu dagg bal booy xool en général ñooy gën a perte quoi. ñooy différence bi ñu ko xoolee c'est-à-dire mooy chaque jour ki nga xamante ni mooy jënd bal si risque lay dox moom saa su ne. si risque lay dox quoi ñoom ñu jënd loo ñoom ñu si génn ñoom dèjà mën nañoo jaay benn 10 jàllaabe wala 20 jàllaabe seen xaalis ay génn mais yow mi dagg bal moom des fois da ngay dagg bal wooye di. mais est-ce que loolu yéen leen ko may yéen ñi nga xamante ni yéen leen di jaayaat par lot. ñun par lot non xam nga rek ñun des fois dañuy téye bagage mu xaw a yàgg si ñun wala mu commencé tas après da nga koy joxaat mu jaay ko daw génn quoi même boo si amul dara sax na génn quoi. mais yéen parfois dañuy dégg si biir ngeen ne dañoo daaj bal mais dañoo am ay or gars yi naa dañoo am jamaa yooyu mais ay code la loolu gars yi nag bëgg nañoo xam code yooyu. non bal moom boo koy doog a dagg moom booy doog a dagg bal moom day génnee jamaa des fois jamaa yi bëri des fois jamaa du bëri bu yàggoon nii la daggoon naa fi jàllaabe boobu si na parce que lépp taas la des fois nga dagg nag nga dal si nga génnee jàllaabe yu set yu weex tàll yu rafet waaw des fois nga dagg nag mu bëri taas des fois nga dagg mu bëri defa sans dépend si jàllaabe rek yi ngay dagg rek risque la quoi maanaam lépp risque la te ñu jël risque rek dagg jàllaabe quoi mooy loolu. mais marché bi kooru ren ak par rapport ak kooru daaw yi daan annoncé ren ndax clients yi maanaam nañ daan jënd see ndax demee na noonu ren. non instant bi moom dëkk bi fi mu toll nii moom yaakaar naa ay koor nga nii dëkk bi marché bi nii lay mel da ngay dagg jàllaabe mais pour nga jaay sa problème gis nga marché bi ni nga ko fekkee nii sax des fois ni ñuy xëyee nii noonu la ñuy wàccaale benn jàllaabe la ñuy jaay wala ñaari jàllaabe. pourtant dëkk bi ko du ko dajal jàllaabe lay sol ko dajal jàllaabe gars yi dañuy fóotaat wala nu mu demee noonu. noonu la demee ñëpp am nañ jàllaabe ñu si bëri jàllaabe ñu koy jënd bu ñuy jëndaat jàllaabe sama loolu damay jaaxal na booy xool ñëpp am nañ jàllaabe yu weex waaw. mais tamit appel yi tamit da siy joué Omar appel yi ndax gars yi appel yi la ñuy dem moo tax jàllaabe yu weex yi moom foo dem day fees. non avant appel bi nii. waaw boo lalee jàllaabe moom da nga koy jaay moom. li ma la wax. waaw avant appel bi moom loo yor si jàllaabe banaa da nga koy jaay mais koor gi moom ñun koor moom leen mun ñoo jaay leneen lu dul jàllaabe ndax loolu kese si dox loolu kese lañ mën a jaay jàllaabe lañ mën a jaay ak toog ci xoolee waxtaan kese waaw. mais looy wax client yi nga xamante ni ñoo ngi leen di seetaan. non instant bi dëkk bi amul xaalis sa waay amul dara dëkk bi dafa dëgër nit ñi lu ñu lekk leen tal xam nga weeru koor munoo woor suba ba ngoon dugg si marché bi di jënd ay jàllaabe nangam yow da ngay xool loo def sa biir comprendre nga weeru koor dafa métti too woor ba ngoon ñëw si marché bi naan damay jënd ay jàllaabe ak yeneen yooyu
da ngay xool yow loolu lekk sa biir waaw mais ku weeru koor moom dina merci ñun trop moom mais yàlla bëri na sutura quoi waaw mooy yàlla bëri na sutura yéen ay jàmbaar ngeen dañuy wax rek gars yi Omar comme gars yi weeru koor gi nee nañ gars yi waa ji nee na gars yi lu ñu def seen biir la ñuy lijjanti mais gars yi dinañ ñëw ndax gars yi am na ñoo xamante ne amaguñ jàllaabe mais gëm leen ko saa su ne waaw ndax maanaam fi yoon a ngi am rek waaxu si du jeex dañ koy gëm saa su ne rek ngeen nekk si ñu dañ leen di ñaanal saa su ne ndax li ngeen def nii dafa jafe dégg nga li ñu wax añkat yi ñoom instant kon dañuy doog a añ bay doog a pare nii sa waay siyaar nañ la delloo siyaar nuyu nañ la fay naa leen waaw nga jàkkaarloo caméra bi mën a wax ak moom tur bi Serigne Saliou Serigne Saliou mu sell mi Omar dégg nga lool waaw kenn du wax daa am ci ma jiitani Serigne Saliou ma ne woon bismillah waaw tey ñu ñëw fekk leen si marché bi gars yi te marché bi ku ne xam na tendance bi si weeru koor gi mooy jàllaabe yi booy daanaka duñ ko awale yoon boo si xoolee sax da nga naan moom mooy booy li si ëpp jàllaabe jaral na leen yëre korité jaral na leen lu ne mais noonu nu mu demee noonu ak marché bi maanaam jàllaabe yi gars yi di jaay nii li ngeen ne ak li ngeen toogee nii waxtaan nekk di doon ay ambulant affaire yi mu ngi dox si seen côté wala ñu ngi nii de jàllaabe moom yaa nga ne yaa ngi koy gis waaw te suba ak léegi da nga naan 4 bal ma nga ne gis nga ko booy moom daanaka koor gi moom boo bëggee dégg-dëgg réew mi dëgër na dëgër goo xam ne si ni booy jëndatun damaa ragal ne seen jàllaabe yi daaw la ñuy fóot di sol mais dëkk bi 4 bal moo nekk nii yëngawul ma nga ne dara jaru ci kii mi ngi ne soqiwul wax na la soqiwul non non moom nee na affaire yi dëgër na si côté am na daa dëgër lool man mii di wax ak yow dama fay ñëw di toog nii de cag-cag laa yor sama caabi nii cag-cag laa yor dëkk bu dëgër moo tax ma ñëw toog fii di añ aw ma lu ma jëndee añ maa ngi nii mais cag-cag bi moom mu ngi dox moom non doxal sama côté de moom xanaa kan ci yeneen gars yi la gars yi taxaw ci tali bi man ma xam ne nag damaa nekk cag-cagu VIP cag-cagu VIP ñu ne ma tag allo Saliou ma dem mooy moo taxit mu ngi dox si sa côté non doxal sama côté taay daa dëgër mais am na ñoo xamante ni dañuy xëy di daw ba seen essence jeex te duñ dégg ku leen woo wallaahi looloo may dal mais yow da nga ne VIP nga non caga VIP la si maanaam du ma taxaw ci tali bi di rey sama bopp ci naaju te doo fa gis dërëm voilà damay taxaw ban woo bu ma woowee ma dem bu ma woowu nag ma toog xaar yàlla xanaa activé woo link yi link am naa link kay maa toog mais link yi daa dëgër ci ñoom ñoom it ok link yi daa dëgër ci ñoom yow kon say link boo ko teg ci milliardaires yi gars yi di woo non bokk ci milliardaire yee man du ma link ak milliardaire man boo yoree milliard sax dama lay daw mais lu tax parce que man ku yor milliard dama jàpp ne jubóo quoi Sénégal dama xam ne liggéey bu may maye milliard amum fi mais gars yi ne link bi booboo gën a baax de non mais ñoom ku ci yor milliard fi mu doon da nga koo sàcc Sénégal gi laa la wax de ku fi toog yor milliard da nga koo sàcc ku fi toog yor milliard da nga koo sàcc sax indaale milliard jubuñu mais gars yi ñi dem dañoo liggéey de milliard yombul de ñi dem tamit dañoo liggéey milliard yombul de billaahi waaw yombul de mais daal dëkk bi daal li ci mën a xew daal mooy dëkk baa ngi ni marché bi dëgër na waaw nan jàppale ndaw ñu liggéey parce que ñoo ngi ni di ñu wutloo ay li ma gën a naqari boo ñu wutloo ay permis ku munta am mutation bu dëgër amoo accès de vente bu baax ñu bëgg laa wutloo permis 120 000 gaan wala 150 000 te yoroo benn 20 000 bu dëgër gaan xam nga loolu daa xaw a doy waar ku dem ba mën a jënd moto 300 et quelques mille moom war a mën a ut ak kayit yi nga xamante ni moo lay dimbali si kaw tali fa teg jeexal rek yaakaar na ne bu ñu dawalee ay quelques mois dana am lu ñu miitee mais yéen 3 mois bi ñu ko mayee dana am lu ñu miitee mais 20 000 yu dëgër dajul mais en ce qu'il paraît que yéen 3 mois yi seen mutation agul sax 30 000 mutation yi 28 000 la mais daa am ñoo xam ne amuñu accès de vente bu ñu légalisé accès de vente bi ñu légalisé gars yi da ngay fay 20 000 ñu doog la koo génneel mais acte de vente nooy xullee bañ jaay di la jaay moto ta amoo acte de vente bu normal waaw loolu tamit xam nga ñun Jakarta moom yaa ko gën a xam gars yi dañuy jënd ci kii dawal benn 3 jours ñëw jaayaat la ko Jakarta daa ko business mais ki la ko jaay moom na la defal acte de vente ki ko jënd ci moom moo ko war a defal acte yooyu xam nga yooyu yëpp ñun waxuñu ñu ko woon voilà moo tax nag acte de vente yi raw ñu mais acte de vente moom xam nga sax mën na laa defal accès de vente mais accès de vente bi mu lay defal du nga ko légaliser yow faa nga dem Dakar ñu légaliser ko ñu tamponné ko carrément léegi nag waroo leen di nangu loolu yéen ku leen di jaay bu lay jox kayit moto bi ànd ak CMCM na lay ànd ak acte de vente waaw loolu moom dëgg la mais tamit nañu dimbale quoi ñu wàññil ñu mbiri baa ñu yombalal ñu mais ñun bañ ñoo fay sax mais na mbiri yomb comme ni ñu koy amee na yomb voilà Omar ñoo ko déggandoo nee na mbiri yomb ñoom ay cag-cag lañ moom fi mu toog nii si bool bi la ñëw toog sama kudd laa yor di wër di añ bilaahi sama kudd laa yor di wër di añ mais fi mu toll nii añ moom jeex na tey añ bi jeex na tey waaw moom loolu doo ma ci jaaxal de jeex gi mu jeex nii kon suba xanaa nelaw nga kon ñuy wër si yor suñu kër rek bu dëgg sama kër gaay ku jënd reer ma rek bokk ak yow reer rek bu jënd reer nga bokk ak moom barke Sëñ Bamba ndogu bi nag baa doo xal si noonu non ndogu moom yaakaar naa yàlla dina ma sutural lu ma ko jëndee xanaa benn 200 francs man ndogu moom yàlla te xañu ma ko xanaa 200 man lu ma ndogu baax ñi mbur ak ñebe sax day baax jërëjëf yàlla la yàlla yombalal lépp Omar jërëjëf Omar ba tey ñu ngi waat nii si biir marché bi ba tey génnaguñ marché bi ñu ngi nii tamit si marchand ambulant yi ba léegi nii ñu ngi toog ak benn Baye Fall boo xamante ni ñoom ñu ngi leen fekk si seen bërëbu jaayukaay xanaa ñu nuyu ko rek laaj am ay question yoo xamante ni dañ ko koy laaj li nga xamante ni moo jëm si koor gi ak marchand bi jëwriñ ziar nañ la waaw delloo ziar ku baax nga taw féexi sant yàlla alhamdulilah tur bi
man Mamour Sonko. Mamour Sonko waaw yee kooku président la mais Mamour ziar nañ la. waaw ndax nu ko zalika Baay Faal bi. Mamour naka marché bi. marché bi de baay mi ngi nii dëgër rek waaye. dëgër comme. chaque jour ngay lal gars yi di la fi jëlee waa mairie bi ñëw di la yëkkati wala police yi gën moo loolu da ngay xëy toog ba ngoon jot daanaka doo jaay lu bari. waaw mais loolu bu amee est-ce que tamit li leen warloo ak yoon yéen a ngi koy matale sa comme. fay li ngeen xam ne ñu ngi leen koy laaj. chaque jour ñu dagg juuti chaque jour dañuy dagg. chaque jour ngeen dagg juuti te bu ñu ñëwee jëlee leen. bu ñu ñëwee yëkkati ñu nañu génne leen wàcce leen télé bi territoire beeg yooyu noonu des fois sax suñu bagage yi fii lañ koy teg. mais loolu àndut ak marché bu dox moom. non loolu moom doxalul marché moom wax dëgg yàlla ak koor gi di ñëw nii xam nga rek ñun ñëpp ay responsable lañ yor ay jawar yor suñuy yaay ak suñu papa yi xam nga léegi tey bu marché bi dëgërut nii day xaw a sooxe lool ci ñun te ñun lii lañ am ambulant bi moom lañ am chaque jour bu ñu xëyee ñu ngi ñëw ci marché bi di dóor suñu waar yaa ngi dégg mais bu fekkee chaque jour bu ñu ñëwee gars yi dañuy ñëw di ñu yëkkati saret yi fii di ñu yàqal suñu bagage yi moo loolu noonu xam nga ne loolu métti na trop wax dëgg yàlla. mais Issa Ndiaye bi mu ngi demee noonu ak par rapport ak koor gi ni muy dugg see nii ak par rapport ak liñ génn si ginnaaw. waaw instant yi moom koor gi moom buy dugg si nii jaabi di dox ci fin bi lay xaw a tane tuuti sax. di dox si début bi nii quoi si fin bi lay xaw a. début bi nii moom day tar trop moom wax dëgg yàlla day métti lool sax. ok mais li nga xamante ni clients yi tamit est-ce que ñoom it li nga xamante ni ñoom dinañ koy yittewoo si koor gi yéen maanaam yéen a ngi leen koy war lool yéen a ngi leen koy génneel ñuy am marchandise. waaw si ñu ngi génnee bagage moom essence yi am na xam ne xaalis moo amul dëkk bi fii gars yi da ngay ñëw li nga war a jaayee gars yi daanaka mooy loolu ko li war a jar 1000 francs koo ne 1000 francs mu ne la man 700 laa yor nangam sangam di jàmbat dëkk bu dëgër essence yi nii dëgëraayu dëkk bi moom ñëpp a ko yëg parce que Serigne Bamba. mais tamit est-ce que du cherté si yenn prix yi. comme. bagage yi matériel yi cher wala. non matériel yi cher na cherul mais clients yi ñoo nanguut a génnee xaalis bu ci war maanaam boo jógee jënd say bagage ñëw teg maanaam li nga ko war a jaayee prix normal bi nga ko war a jaayee bu dee 1000 francs nga jëndee xam nga fa nga teg ci 300 1300 mais client boo woone ko 1300 daanaka moo lool du ko bëgg a jëndi wax danaan la 300 yi lu tax nga ko ciy teg te ñun moom lañ ciy daw. boo xoolee sax 300 yi moo génnee paas bi. 300 yi ci ngay génnee paas beeg lépp waaw ak ndekkeeg lépp waaw yaa ma gën a xam ak kër ga day métti na moom jamono ji moom instant yi moom ñu ngi dund lu tar ci marché yi waaw métti na trop moom macha allah. Omar ñoo ko déggandoo gis nga li ñu wax instant yi ñoom ñu ngi dund lu tar ci marché bi mais tey jii maanaam loolu nga yaakaar ne tamit du si bagage yu cher yi gars yi di génnee si commerçant yu mag yi wala. waaw loolu it ci la bokk de moom ndax bagage yi ñi koy wàccee maanaam ñi koy importer di ko indi bu ñëwee dañ ciy bëgg dara léegi nag bu ñëwee ñi koy jënd ci ñoom it liñ koy jëndee ci ñoom bu ñëwee dañ ciy bëgg dara yokk ci leneen ñun tamit ñu jug dem jënd ji ko ci ñoom te ñun bu ñëwee dañ ciy bëgg dara xam nga li ma la wax mais nag daanaka li nga ciy teg du bari ay 300 mooy loolu noonu pièce bu ne 300 nga ci yokk wala 200 wala mooy loolu te client yi daanaka des fois sax prix normal dañ koy jaayee fii da ngay jëndee 1000 francs ñëw dëkk bi dëgër nga jaayee 1000 francs ndax lan bu mënoo delluwaat gaale ak loxoy neen xam nga day métti trop quoi c'est ça le problème. dégg nga loolu de Omar maanaam jaay di perte sax ñoom dañ koy dund jamono ji. jamono ji dañ koy dund da ngay jëndee 1000 francs ñëw jaayee 1000 francs ndax dëkk bu dëgër da ngay toog daanaka ba 15 heures 16 heures instant yi moo la ne ñaari client laa jaay nii si suba ba léegi da nga naa ma déedéet te ñaari client laa jaay. ñaari client. est-ce que loolu doy na waar rek. yéeme na laa la wax kay ëpp na waar gayen barki Serigne Bamba Mbacke. mais tamit est-ce que jotul ngeen xamal client yi li nga xamante ni maanaam moom ngeen di jëndee bagage yi. chaque jour ñu wax leen ko chaque jour ñu wax leen ko bu ñëwee ñu ne da ngeen a yokk bagage yi mais dañ leen di xamal carrément ne ko bagage yi lii lañ koy jëndee lii lañ koy jaayee mais tamit lii lañ ci bëgg lii lañ ciy teg tamit pour am ko te nit ku ne nag li ngay liggéey ci ngay tedd nag au moins doo ñëw jëndee 1000 francs di bëgg a jaayee 1000 francs loolu boo ko defee daanaka mook toogi kër ga ñoo yem. Omar dégg nga de mënuñoo jëndee 1000 francs jaayee 1000 francs mais nag ñu ngi lay siyaaraat bu baax te di la jaajëfal di la tatagal di la wax ne nag kontaane nañ leen ci yéen mais dara jàpp rek affaire yi moom incha allah day baax day dox waaw bu yoon jeexu rek waaxu si du jeex nañ gën a jàpp rek waaw bañ ko ñu yàpp noonu lay demee saa su ne kontaane nañ la jërëjëf Omar